mbokk yi suñu waxtaanu lañ dañ ko bëgg a jëmale ci alquranul karim waaye nag ak Cheikhul Khadim ak alquran moom nan la jàpp woon alquran ak nan la ko gisee woon ndax kenn natt dawul ne bi mu ñëwee ci kaw suuf benn liggéey dong la ko yàlla santoon ci la nekkoon ñim doon woo ñëpp ci la leen doon woo te muy beesal sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu rek la nekkoon ñëpp ko ci la leen wute lool te ku ne xam ne ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jiitu ci alquranul karim ndax alquran yi téere bi nga xam ne moom la yàlla tànnal ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko ci xeet bii nga xam ne moom la yàlla tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran suñu borom ko yëkkati teg ko ci loxol Jibril ñëw jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi jox ko aw xeetam muy téere bi nga xam ne mooy seen sauvetage koo xam ne jàpp nga ci di ko jàng tey jëfe li nga xam ne moom la téere bi ñu wax dangaa mucc fii ci àdduna boo déggee ma xam ne dangaa mucc mooy alquran muy téere boo xam ne dañ koo jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu génne nit ñi ci lëndam dugal leen ci leer moo tax suñu borom nee na ko kitaab anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa min az-zulumaati ila nuur téere la boo xam ne dañ la ko jox yow Muhammad ngir nga génnee ci nit ñi ci lëndëmu bokkaale génne nit ñi ci lëndëmu mooy yàlla waaye nag dugal leen ci leeru wéetal yàlla ak leeru jàmm yàlla tabaaraka wa taala loolu mooy mission téere bi téere boobee nag moom la Serigne Touba doon liggéeyal fii ci kaw suuf muy téere boo xam ne leer la ku ne xam ne ne adduna ji ñu nekk kërug lëndëm la te lëndëm nag bu jotee wala lëndëm bu ñëwee kenn ku ci nekk da ngaa ajowoo leer boo xam ne moom ngay leeroo lëndëmu ko adduna ji ñu nekk amu ci genn leer bu ci mën a leeralal nit fi muy jaar ba mucc dul du alquranul karim moo tax suñu borom wax na yonent yàlla Muhammad ne ko xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin jox nañ leen téere boo xam ne ak leer la waaye téere la boo xam ne it dafa ñëw ngir leeralal nit ñi dëgg ak neen amul beneen téere ci kaw suuf boo xam ne mën naa leeralal nit ñi diggante dëgg ak neen bu dul alquranul karim loolu mooy mission téere bi mbokk yi téere boobu di alquranul karim bi Cheikhul Khadim ñëwee jamono dafa fekk ay waajuram doon ko jàngale ndax ku ne xam ne ne moom ay maamam ak i maamaamaat ñëpp ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la mosu nekk jàngale alquran jàngale xam-xam bay di ko dunde ak jubbanti nit ñi ak yar leen ci la ay waajuram ñëpp mosu nekk moom Cheikhul Khadim bi mu ñëwee it ci loolu la nekkoon tafsir Mbàkke Dumbe maamam ñu bokk ak soxna Astawalu ndey ak baay moom lañ ko jox moo ko njëkk a daral jàng alquranul karim jàngal ko ba mu toll la tajidanna ashadda naasi adawa tafsir Mbàkke Dumbe jóge fi sëñ Mor Anta Sali baayam jëlaat ko indi ko ci biir daara ji mu toog fi jàngi fi ba wattu fi alquran jàngi fi xam-xam Cheikhul Khadim génn dem fenn wuti fa xam-xam lépp ci kër bàyyi la ko jàngi bi mu jàngee alquran ba noppi dafa toog ci biir kër way juróom woowee di ko dimbale ci daara ji di ko dimbale ci alquran ji di ko dimbale ci xam-xam dem na ba mu jóge ñi doon jàngi ci way juróom ñëpp ci moom lañ doon jàngee leeru làmmiñam ak pédagogie bi mu amoon ci jàngale ak leeru xol gi kay suñu borom tabaraka wa taala fàggul nga xam ne kàddu gu mu la wax rek day dugg ci sa xol bu dugg ci sa xol des tax nit ñëpp sawar ci jàngale Cheikhul Khadim ca loolu la sax ba ay woy juróom jóge fi yëmut ci di ko defal boppam waaye mu samp ay nit jël seen métier def ko muy alquranul karim mu ne yéen santu ma leen dara dul jàngale alquran mboolem kilifa yi nekk ci yoonu murid yépp ku am njaboot foofa nga leen yóbbu ba ci moom njabootu boppam gi jóg jëpp kenn ku ci nekk ci sëñ Daam Abdourahmane la doon yóbbu
nga di fa jàng alxuraanul karim njaboot gu góor gi ku jigéen gi nag mu boole kook ay nit ñoo xam ne dañuy bay di ko indil ngir dongo yi di ci dund nit ñu mën a toog jàng alxuraanul karim te duñ tumuraanke Cheikhul Khadim kenn mësu koo gis mu sàkket ay per mbaa mu rabat ab néeg ngir waajale ko ngir dallu Cheikhul Khadim jiirub dundam mësta am néeg bu muy dalloo néeg bu mu mësa am alxuraan ak moom néeg bu mu sàkket yi gën a fort ñu def ca per ya gën a fort bu ñu noppee mu dem commande ay lal fu lal rafete mu jënd lu ñu indil ko fu mbàjj rafete mu jënd lu ñu indil ko bu ñëwee mu jël alxuraan ja teg ja réeme ko ca ba mu fees del muy yónnee di jëndulu ay parfum jamono yooyu parfum yi mu doon xëpp ci kaamil alxuraan yi booba borom alal yi dong ñoo ko mënoon am moom lu mu am ci alxuraan ak laj ko lañ ji muy laj ko lañ alxuraan ji la ko def parfum yow mu daa def ci alxuraan karim booba ku mënu sa bopp mënu ko woon am moom daw ko jënd ngir jëmmi bopp ñu waaye daf ko daa jënd ngir kaamil alxuraan yi xër ci alxuraan fu mu toll mi ngi koy jàng bu yoree xalimam di tagg yonente yàlla Muhammad sax làmmiñ waa ngay daw ci alxuraanul karim ci boo ko déggee ca yoonu jàkka ji mu waaxu jëm ca jàkka ji di julli ji da ngay dégg dënd bay riir ngir njàngum alxuraanul karim ci la nekkoon de wut ay nit ci biir këram li ñu bëgg lépp mu di leen ko defal ana lu ñu doon liggéey bind ay kaamil di ko jox muy riime ak fu mu toll yor xalimaam di tagg alxuraanul karim doyu ko de réew mi fu nit bind kaamil indil ko ndax dégg nañ ne Cheikhul Khadim amul sago ci alxuraan boo bindee alxuraan yëpp ko boo ñëwee day tàqali ko sago lu fa nekk ci alal dala koy jox kaan foore yi ñëpp di bind kaamil di ko yëpp da ngay bind kaamil indil ko Cheikhul Khadim la mu lay jox bu la ko joxee ren ba déwén da nga ca dund mu jëne réew mi ku bind kaamil moom nga ko yëpp ndax boo ko indilee kaamil loo xam mu jox la ca loo xam ne boo liggéey ren ba déwén doo ko am doyu ko woon de muy yëkkati ay alal di jox ay nit ñi dem di ko jëndal ay mool ay kaamili mool di ko indil muy réeme ci lal yi kees boo dem da ngay fekk mu néeg ya fees ca del néeg amul benn néeg boo xam ne Cheikhul Khadim waajal na ko ngir fu nit mën a dalloo néeg buñ ko defaree bu noppee mu wut lal bi gën a rafet ca adduna teg ca wut mbàjj yee gën a rafet lal ca jël kaamil alxuraan yi réeme ca bu duggee ci néeg yëkkati kaamil jàng ba dënnam tàng mu laj ko lañu néeg ba moom xëy xonn mu génn jàll ci bëri néeg Cheikhul Khadim loolu doon yendu bis bu yàlla sàkk kooku fii la tegoon alxuraan bu karim mbokk yi tey jii bu ñu demee ba ay nit di tuddoo Cheikhul Khadim ne ay taalibeem lañ bëgg a yëkkati alxuraanul karim ne dañ koy suufeel lañ lu Cheikhul Khadim su fonkoon bëgg a yëkkati alxuraan ne dañuy jël xasida teg ci kawam fonkat di lañ lu Cheikhul Khadim fonkoon te tey jii am na ay ndaw yu ne ci dëkk bi ñoo xam ne dañuy yor xasida di jàng bu ñu agsee ci aayab alxuraanul karim tëb aaya ba ndax nee na ñoom duñu gis xasida ba noppi di jàng alxuraan xanaa xamuñ ne aayab alxuraan boobee ca biir xasida Cheikhul Khadim moo ko ca bind dugalu ca boppam nee nga mbégum Cheikhul Khadim ngay dabu ci xasida yi ba tax nga ne da ngay bàyyi alxuraan aayab alxuraan boobee ca biir xasida ga Cheikhul Khadim moo ko fa def kon boo jàngee ba agsi ci aaya ba jàngale ko boo agsee ci tur yonent yàlla Muhammad nga tëb ko am na sax nit ñoo xam ne fu xasida ku ñu yor fu ñu fekk tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy effacé ndax nee nañ bëgguñ di jàng xasida ba agsi ci tur yonent bi di ko tudd fa zalikum allahu rabbukum alhaq lii mooy dëgg nañuy waxal yàlla ak dëggam ndax fa maza ba'da alhaq illa dalal suñ borom nee na adduna dëgg ak neen doo nga fi nekk lu dul dëgg rek ak neen la ku jàpp ci dëgg ci neen nga jàpp ñi ëpp ci nit ñi dañuy topp njort Cheikhul Khadim dee su ko toppee njort Cheikhul Khadim xam-xam lañ koy toppee
wa maa yattabi'u aktharuhum illa dhanna suñ borom nee na ñi ëpp ci nit ñi njortu la ñuy doxe te wa inna dhanna laa yughni min al-haqqi shay'an njortu jëriñul dara ci dëgg ñu ëpp ci nit ñi dañoo bañ dëgg suñ borom nee na bal jaa'ahum bil haqq dëgg ngi nii indil naa leen ko waaye wa aktharuhum lil haqqi kaarihuun ñu ëpp ci nit ñi dañoo sib dëgg waaye nag yàlla nee na dëgg nekku fi ngir bànneexu kenn dëgg sama alal la man yàlla walaw ittabaal haqqu ahwaa'ahum la fasadati samaawaatu wal ard wa man fiihin suñ borom nee na dëgg bu fekkoon dafay nekk ngir topp bànneexi nit ñi kon tey asamaan tas na suuf tas na li ci diggante asamaan ak suuf lépp yàqu na ñuy waxal Seexul Xadiim dëgg fii la nit toog di am waxtaankat mbooloo wër ko mu ne man day alxuraan bu doonoon toon nag li Seexul Xadiim ne wér na bu doon toon loolu du ma ko jàng ndax dafa bëri ay ixtilaafat ak i riwaayaat alxuraan bëriwul ay ixtilaafat bëriwuti wuute alxuraan kenn ko wax lu ay nit wax mooy am bu wuute waaye lu kenn wax mënut am wuute alxuraan waxi yàlla la genn wuute lépp Seexul Xadiim amutoon lu mu fonkoon ci kaw suuf lu dul alxuraan mbokk yi amul lu Seexul Xadiim bëggoon ci kaw suuf lu dul alxuraan nga toog mbooloo wër na bëgg loo am ak bëgg ñu jox la dara tax nga ne damay suufeel alxuraan loola ab murit war na koo jomba wax bu Sëriñ Tuubaa ne woon bu ma gisutoon Sëriñ Tuubaa ne alxuraan wér na du ma ko jàng Seexul Xadiim waxul ne damaa ñëw fekk samay waajur di jàngale alxuraan ma jàng ko déedéet moom wàcce gi ko yàlla wàcc mu jógee ca suñu borom jaar ci Jibril ñëw ci yonente yàlla Muhammad loolu doy la woon alxuraan suñu borom dane wa innahu la tanzilu rabbil alamin kaamil la boo xam ne man yàlla mi nga xam ne maay borom mbindeef yi maa ko wàcce nazala bihi ruuhul aminu ala qalbik maa jël alquran jox ko ruuhul amin te muy Jibril mu jox la ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañuy waxal Seexul Xadiim dëgg te bay nit ñi nax nañuy waxal Sëriñ Tuubaa dëgg te bay nit ñi nax mbokk yi képp koo xam ne am nga kilifa la gën mooy mbiram nga bañ cee doxe njort te gëstu mbiram ba xam la nga xam ne sa kilifa boobu moom la bëggoon nga nekk ci Seexul Xadiim dafa jot nit ñi gëstuwaat mbiram te seet njàngale mu wóor ci moom ñi di ko jàngale ndax ñiy wax ci moom bari na waaye ñiy wax ci moom ngir intérêt ñoo ëpp ñi nga xam ne dañuy wax ci moom tey wax dëgg ngir yàlla képp koo xam ne da nga ne da ngay wax ci Sëriñ Tuubaa di wax ak mbooloo ba noppi di doye di téere bi sa bakkan tax ngay wax waaye waxalatoo Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nee na rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adu nee na àdduna ñetti àndandoo laa ci am ñeentul ñett laa ci am bi ci njëkk mooy kitaabullahi téere yàlla ba rafiqi yi la wax nee na samay àndandoo kitaabullahi téere yàlla bii di alquran karim wal mustafa nabi ak Mustafa yonent yàlla Mustafa mi nga xam ne moom la ma yàlla tànnal wa ashaabuhu ak sahabaam ya àndoon ak moom jamono yi ma nekk ci géej gi lépp di liggéeyal sama borom nee na ñett ñi laa amoon ci àndandoo muy alquranul karim yonent yàlla Muhammad ak i sahabaam kon naka la ab taalibe di jàngi alquran ak si ci turu yonent yàlla Muhammad la dama koy tudd moo ko tudd bu ma déggul woon Seexul Xadiim ne alquran wér na du ma ko jàng Seexul Xadiim moom waxul loolu Seexul Xadiim ne qur'ana ahmada laa abqi bihi badala ndax bihi aqulu ila rabbil waral ulama nee na alquran yi ñu wàcc ci yonent yàlla Muhammad nee na man du ma wut lu ma koy watti mukk amul lu ma gënal alquran ma gën a lépp Seexul Xadiim ma ko wax nee na téere boobu kat bihi aqulu ila rabbil waral ulama borom xam-xam yi àndoon ak man ma omat leen ba yóbbu leen teg leen ci loxoy yàlla ñoom ñëpp ci alquran laa leen omat foofu la tegoon alquran Seexul Xadiim nee na diini kitaabullah diini kitaabullah zikruhul mubiin lii fiihi ma baana wa ma laysa yabiin Seexul Xadiim nee na sama diine mooy téere yàlla bi téere yàlla bi nga xam ne suñu borom dafa tudd aw turam muy lu fës
nee na ci téere yàlla boobu liggéeyal naa ci sama borom ba defal na ma loo xam ne nit ñi teg nañ ci bët fii ci àdduna waaye nee na am na loo xam ne ëllëg rek lañ koy xam lii fiihi maa baana wa maa laysa yabiin jox na ma lu ñëpp teg bët waaye denc na ma loo xam ne kenn gisu te loolu ci téere bi alxuraan la ko amee. Cheikhul Xadim nee na kitaabuhu mulki wa maa liya ahab min al mubaahaati wa innahu al ahab nee na téere suñ borom bii di alxuraan karim nee na mooy sama nguur te mbokk yi ku ne xam na ne adduna teraanga yi yàlla di defal nit nguur yi ci ëpp doole jenn teraanga ju ëpp doole nguur nekku fi Cheikhul Xadim nag nee na man sama nguur maanaam teraanga ji ma yàlla defal daal nga xam ne kenn amu ko wala boog mënee satuma defal teraanga ju ëpp jooje nee na téere bii di alxuraan karim kitaabuhu mulki nee na téere sa borom bi mooy sama nguur wa maa liya ahab min al mubaahaati nee na yi baax yépp ñu di ko jaamoo yàlla alxuraan laa ci gën a bëgg wa innahu ahab te mooy téere bi nga xam ne it moom la su war a gën a sopp ci lépp kon loola na ko ak taalibe mën a dégg ba nag wala bu ko waat ne damay jël xasida teg ko ci kaw alxuraan karim ndax xasida gën a alxuraan lu mat a moytu la bokk. Cheikhul Xadim nee na huwa qalilun nee na awma ci àdduna xarit alxuraan doo ngi sama xarit huwa qalilun wa habib nee na alxuraan ne sama xarit mooy sama soppe lii mughniyun lii an tabib nee na alxuraan ne sama docteur soxla ma docteur bu may faj alxuraan damay faj man nee na bihi yuhibbuni labib Cheikhul Xadim nee na képp ku am xel ci alxuraan nga may bëgg mbokk yi fii la Sëriñ Tuubaa tamit alxuraan karim Cheikhul Xadim nee na anta rafiqi lil jinaan yow téere bi yàlla bii di alxuraanul karim yaay sama àndandoo ba keroog bay dugg aljanna soxla ma beneen àndandoo bu dul yow yaa ma yesulu lil makaan yow yaay téere bi nga xam ne fu ma mas a nekk ci àdduna lu ma noon yi wër-wër lu ma jafe-jafe yi bari ci man yaay téere bi nga xam ne fu ma nekk yaa ko ñëwal ba lor bi ma fa fekk yaa ma yesulu lil makaan wariitu tayyibul janaan yow yaay téere bi nga xam ne yaa laabal sama xol yow alquran yaa teeyal sama xol ba sama xol dara nekk ci loolu yàlla mbokk yi fii la Cheikhul Xadim tegal alquran karim Cheikhul Xadim nee na qiraatul qurani saarat dunna lii an ada wa junnatan lil janna Cheikhul Xadim nee na jàng alquran mooy pakk bi nga xam ne moo may fegal mboolem lori àdduna ak lori alaxira ci jàngal fan laa koy fegal qiraatul qurani saarat junna la wax lii an ada mboolem lori àdduna yëpp alquran moo koy fegal bu may jàngal fan yàlla fegal na lépp waaye nag wa junnatan lil janna nee na mooy raas bi nga xam ne ci lay jaar di ci yéeg ba keroog may tàbbi aljanna moom alquran karim fii la Cheikh Xadim tegaloon ko su ko defee kon mbokk yi Cheikhul Xadim dañ ko war a jàngaat nit ñi nag am na benn kàddu gu ñu tàmm dañu koy wax ngir ndax nit ñi rek waaye du lu wér sëriñ bi nekkul ci téere ah kay sëriñ bi ci téere yi la nekk ndax sëriñ bi li tax mu ne ci téere yi mooy yonent yàlla Muhammad ci alxuraan la rek sayyidatina Aysa bi sahaaba yi ñëwee ne ko waaw yow mi nga xam ne day yaa gënoon a jege yonent yàlla Muhammad dañoo bëggoon nga wax ñu lan mooy jikkoom sayyidatina Aysa dane kaana xuluqul Qur'an nee na jikko yonent yàlla Muhammad mooy alxuraan karim mbokk yi jikko Cheikhul Xadim mooy alxuraan ndax moom fu yonent bi nekk dong la nekk fu yonent bi nekku fa lay jikko yonent yàlla Muhammad mooy jikko Cheikhul Xadim te Cheikhul Xadim te am yonent yàlla Muhammad bañ laajee sayyidatina Aysa ne ko lan mooy jikkoom dane kaana xuluqul Qur'an jikko yonent yàlla Muhammad war Muhammad kaana Qur'anan yamshi ala al ard alxuraan ñuy dox ci kaw suuf loolu la leen sayyidatina Aysa wax Cheikhul Xadim nag alxuraan ñuy dox ci kaw suuf kon bu ñu kenn naxe naan sëñ bi nekkul ci téere ah kay ci téere la nekk ñaari tànk la amoon moom Cheikhul Xadim benn tànk bi ci alxuraan la ko tegoon benn tànk bi ci sunna si yonent yàlla Muhammad kon bu ñu nekkul ci téere yi ñu ngi ci téere yi mbokk yi Cheikhul Xadim ni mu bëgg taalibe yi mel ko ci téere yi la ko bind nañ dem ci téere yi jàngi Cheikhul Xadim bu ñu kenn naxe nekkul ci téere yi ah kay mi ngi ci téere yi bu ñu ko bëggee xam nañ dem ci téere yi Cheikhul Xadim daf daa wax ne bàyyi leen seen njort yi te wéye te bàyyi leen seen njort gii te jàpp ci sama xam gi bàyyi leen seen njort gi mooy yii ñuy nettali
di ko waxal sëriñ bi te waxu ko nañu ko bàyyi te dem jàpp ci lim bind mooy sama xam bind na tasawudu sixaar tuddi ko yóbbalu ndaw ñi boo demee ca njëlbeenu téere ba da nga fekk mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu yéen ndaw ñi la waxal bu leen soxlawoo ci àdduna lu dul ñaar muy jub ak xam-xam te xam-xam boo te jub googu nag leneen ciy dimbale mooy da ngeen di wut xam-xam ba noppi loolu dem sàkk ji kon bu ñu sëñ bi nekk ci téere yi la téere bi mu taalif tudde ko tasawudu subaan muy yóbbalu waxambaane yi boo demee ci njëlbeenu téere ba da ngaa fekk mu ne la yaa mahsara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firanooge yéen mboolem waxambaane yi bu fekkee ne ragal ngeen gàcce Cheikhul Xadim may wax de kenn waxul bu fekkee ne ragal ngeen gàcce dee leen jiital xam lu ci jëf te bu ngeen di jàng xam-xam na ngeen njëkke tawxiid mooy tax nga xam cër bi ngay jox yàlla fi nga koy teg ak place bi nga xam ne yàlla daf ko war a am ci sa xol foofu la Cheikhul Xadim ne ko mbokk Cheikhul Xadim nee na waman tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa qumrun la nabi nee na képp koo xam ne xëy nga bàyyi adduna ne dama bëgg a dëgmal yàlla di ko jaamu te dama wuti xam-xam boo jaamoo yàlla nee na amuloon xel is kullu man fi zamani manaa min ataallum fa innahu daa li bidaatin shariatin idil amal in lam yakun bil ilmi saabuhu qalal Cheikhul Xadim nee na képp ku naan la xam-xam amul njariñ xam-xam amul solo bëgg sëñ bi rek am solo nangam déedéet Cheikhul Xadim nee na ku la koy wax ñu lay woo jëmee na ci bidaa yu ñaaw idil amal ndax boo dee jëf te xamoo idil amal in lam